voilà asalaamaaleykum yéen suñu mbokki internet yéen ñi nga xamante ne ni yéenay faral di seetaan suñu chaîne bii di Goudomp TV info ñu ngi jaajëfal ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam di leen ne gars yi ngeen di abonné rek saa su nekk suñu vidéo bu ñu dugal rek ngeen xamante ne nii ngir njëriñu askan wi la gën nañoo dugal vidéo nag ñu ngi jégalu bu wér a wér ndax doomu aadama bi des fois dafay tombé ak ay nattu su boobaa da koy nangul borom bi te xam ne yàlla lu mu dogal noonu la yaram yi sutante woon ba taxoon ngeen gëj ñoo dégg bii nag dañu munta ñàkk wax parce que dañoo laal suñu conviction ñu fas yéene ñëw wax ci mbirum Tange góor jigéen bii man damay am problème suñu demee ba dëkk boo xamante ne nii maanaam kilifa bu génnee wax góor jigéen mooy génn tontu ko saaga ko te dara du ko ci fekk waaye gis nga tey bu góor jigéen génnoon wax kilifa génn tontu ko ñu jël kilifa boobu dugal ci kaso bi genre doomu aadama yii ñii wallahi la enzim rey leen ñu jeex ci askan wi dagan na parce que dañuy yàq àdduna dañuy yàq société dañuy yàq jeunesse pourquoi parce que yow ñëpp xam luñ la xamee mooy di tëddee say moroomu góor di la tëddee ñëpp liñ la xamee mooy fen sos yow bañ nga ko ba loolu nga wax say audio rëcc na fii tey ngay ñëw di attaqué sëñ Habib xam nga ne sa ñàkk jom la barke yonent yàlla Muhammad Tange billaahi wallahi watallaahi maa ngi la koy giñal ci yàlla ne juróom-ñaari maamu sëriñ Habib ñoo gën sa fukki maam ak juróom-ñaar sëñ Habib ci boppam rek moo gën sa baay gën sa baayu baay gën sa baayu baay ndax sëñ Habib li muy représenté ci réew mi ñëpp gis nañ ko umpul kenn te xam-xam la waxee dafa am fu ko baayam yeree ñëpp gis ko teg ci seen bët te gis nañ tamit lu fi baayam def Tange maa ngi lay laaj yow lan la fi sa baay def Tange maa ngi lay laaj yow ban intérêt nga yow ci société bi bu dul yàq xale yi di tëddee ay nit xoolal yàq jeunesse su ku mel ni Ouzin Keita ku mel ni ñeneen ak ñeneen sax ñoo xam ne ñun xamuñu leen kon tey boo ñëwee naan da ngay attaqué sëñ Habib ñàkk jom la ak bëgg buzz waaye gis nga soo bëggee buzz demal nga wuti ko ci beneen côté mais doo ko amee ci sëñ Habib pourquoi parce que doo ci déggee ndeyam dara lu la neex doo ci déggee dara lu la neex yow dama ne la sëñ Habib raxasu toom bu raxasoo bu lekkee ba pare raxasu boobu noonu ñu jël ko tuur ko wallaahi la enzim fañ ko tuur foofu moo gën sa ndey gën sa baay man raxasu boobu ku ma ko joxoon ma lekk ko te su ma jàkkaarloo woon sa ndey ak sa baay ma xaax di ko tifli parce que dafa am yenn doom yoo xam ne jur ko conséquence la dafa am loo jëfal yàlla ba tax nga jur doom ji mel noonu si ñaari côté yëpp nag looloo waral sëñ Habib mel ni mel waaye looloo taw waral tamit yow sa baay jur la nga mel ni nga mel kon xolal ñaari baay yi duñu benn Tange fexeel xam adduna bii li nga ciy def sinon yaa ngi mettre sa vie en danger xam nga dama yàgg wax ne dafa am ay nit yoo xam ne dañuy créer ay saagakat maanaam dañ leen di naan est-ce que yow ñeme nga wax lii nga ne ñeme naa wax lu ko ëpp fàttaliku leen bu baax a baax ku mel ne Moustapha Diakhaté toog na ci télé bi mu ne yonent bi gënu ko ndey yonent bi gënul ndeyam bàyyi yonent bi gënul bàyyam au contraire moom ndeyam ak bàyyam ñoo gën ndey yonent bi ak bàyyi yonent bi mu xëy ñu bàyyi ko muy dox di dem fu ko neex
ñu teg ci ay diir Amy Ndiaye Gniby taxaw ci digg assemblée nationale wax lu rëy wax ju rëy ji mu wax ci sëñ Moustapha Sy mujjul fenn. Au contraire ña ko doon jéem a faj dañ leen a teg ay sanctions ñu jóge foofu Fatou Ndiaye Tampi Solopar boobu dëkk ca Fuuta dégg ngeen ko taxaw wax ci Baye Niass loo xamante ne nii man ba ma ko déggee ba léegi sama àdduna dafa naroon tukki ñu bàyyi ko muy dox. Ahmed Suzanne Camara toog ca Thiès wax li mu wax léegi nag ñii naan man d'accorduma ci réew mi nii muy doxee d'accorduma ci lii ñooñu la ñuy jàpp dugal ci kaso yi léegi saagakat yi ñoom la ñu jël préparer leen kon ça veut dire que li ñuy wax naan am na ñoo xam ne ci opposants yi ñoom ñooy saaga kilifa diine yi au contraire kon c'était au contraire léegi gis nañ ne ñi ànd ak parti au pouvoir ñooy saaga kilifa diine yi parce que Tange mii dafa wane fi mu bokk depuis ci jamonoy problème Ousmane Sonko ba ñëpp xam ko ràññee ko tey moom moo osé am sañ-sañ mu génn mu ne moom day tontu sëñ Habib yow Tange loo yaakaar Tange loo yaakaar sa àdduna Tange lan nga yaakaar sa àdduna mais demal àddunaa ngi ci sa kanam wallahi la azim àddunaa ngi ci sa kanam ku la ne yaa ngi ci dëgg ku la ne man maa lay protéger wallahi mi ngi lay nax gis nga marto yàlla bi buy jóg ak buy dal amul benn doomu aadama bu yàlla may martaba ba nga mën a gis moom kay day dal ba pare ñu soog a yëg ne dal na waaye buy jóg ba muy dal amul benn doomu aadama bu ko mën a baare du da nga ne da nga am loo yaakaar góorgóorlu bu baax a baax góorgóorlu bu baax a baax li may wax nag sama mbokk taalibe yi muy jullit bi muy murit bi tijaan bi xaadir bi laayeen bi képp kenn ku nekk képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah yu mel nii nag mi ngi bëgg a bari te ñu ngi koy seetaan goo xamante ne ni jéggi na dayoo ñu ngi laal sunu diine nu mu leen neexee ñu ngi leen di seetaan ñu ngi laal sunu diine nu mu leen neexee te li ci gën a métti mooy ñii woote woon ne ñoom ay jullit lañ comme ñun ñooñu la ñuy ngemb jox leen ay pouvoir ñu taxaw di wax ci sunu kilifa diine yi lu bon ba pare ñu leen di seetaan gisaguma kenn koo xamante nii mu ngi toog ci réew mi di wax lu bon yu mel nii ci kilifa diine yi ba ñu téye ko yóbbu ko maison de correction amul kenn kuy taxaw di wax ci kilifa diine yi lu bon ba ñu corriger la kon nag man maa ngi laaj sama état lan ngeen réserver les chefs religieux lan mooy réserve ci protéger suñu religion rawatina suñu kilifa diine parce que am na loo xam ne yéen a ngi koy seetaan te luy raam ci jag bi la jëm kon ngalawaay ñu ngi leen di ñaanaat encore quel que soit alpha nit ki am na sañ-sañ wax lu ko neex li ma gën a dee nag li ma gën a métti mooy Tange naan man tontuwuma sëriñ citoyen laa tontu yaa mën a duul ñii romb fi sa baay du citoyen la romb fi sa baay romb fi bàyyi keneen dem seeti sëriñ Habib nga dégg sa biñ ko sëriñ Habib seeti wuñ ko ci cadre citoyen simple ci cadre sëriñ lañ ko seeti jee ngay taxaw fii di wax naan man waxuma ak sëriñ waxuma ak ma gis nga dañuy def li ñuy def ba pare parce que dafa am ku toog ci suuf ne la ko est-ce que yow ñeme ngaa saaga kilifa diine yi mu ne ko ñeme naa lu ko raw mu ne ko def ko moo waral mu toog wax li mu wax ba pare lendemain mu xëy na mu ngi jégalu ndax Moustapha Diakhaté loolu la defoon lendemain mu xëy jégalu Fatou Ndiaye Tampi loolu la def lendemain mu xëy jégalu moom mii loolu la def doomu xaraam ji lendemain mu bëgg xëy jégalu maa ngi jégalu gars yi ci saaga bi xool leen kanam gi rek xam ngeen ni kii boo leen ko xoolee xeesal ba weex di jaay affaire góor jigéen fu ne ñu gis ko fa sax fu ne mu juutu fa joxe taatam fu ne mu dem di laal góor ba pare ñëw fii di jéem a laal suñu waaye dañ lay bàyyi ak yàlla ñu ngi lay bàyyi ak yàlla suñu borom